billahi min charri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi ñoo leen di ndokkeel bu baax di leen ziyaara macha allah di ziyaare képp koo xamante ne rek yaa ngi topp télé bi di TV Junudullah li la ñaanal allahu subhanahu wa taala yokkute ci zahiriyan yokkute ci batiniyan mbokk yi ñu mel ni tey dañoo dem rek ci daara Mamadou Diouf seeti fi benn kàngam boo xamante ne jàmbar la ci daara ji di ko xamante ne ci daara ji la jàngee ba fa tabaarakallah ñu war a waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ne mooy bés bi ñu dem nii mooy le 12 avril incha allahu taala ca woote bu rëy bi nga xamante ne moom la Mamadou Diouf di woote fii ci Mbour incha allahu taala fas yéene te ànd ak moom laaj ko ci ñetti laaj yoo xamante ne fa tabaarakallah dafay aajowoo ci diggante jullit ak ngeneel bi nekk ci alquranul karim ndax wax ji yëpp leen kese la mooy alquran valeur bi nga xamante ne am na ko léegi balaa ñuy dugg ci question yi fa tabaarakallahu dañ koy bàyyi mu nuyoo waaye fàcc nañoo nuyoo nag ki nga xamante ne mooy daj dëpp gi mooy Maulana Mouhamadou Amine Diouf nga xamante ne lépp loo xamante ne lii di leeral ci diine muy TV Junudullah nga xamante ne dara joor taxu koo jóg lu du diine fa tabaarakallahu ci liggéeyam la tàggat ay ndaw fa tabaarakallah kii nii ci la bokk léegi nag kooku lañ fas yéene dalal tey ci TV Junudullah mu waxtaaneel nu ci ñetti point yoo xamante ne incha allahu xam naa balaa ñuy àgg ci laaj ya dañ koy bàyyi rek mu nuyoo fa tabaarakallah sëriñ bi ñoo ngi lay ziyaara. delloo ziyaara bu baax. aouzu billahi samiil alim min charri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi hamdan aatana min fadlihi kaamilan bahran nuwar. Ahmadou Diouf ibnu Semu Fandeb Felaan qad faqtumu siina saalum bil kibar. salawaatuhu wa salaamuhu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. wa radiyallahu an sayyidina wa wasilatina ila hadratil haqqi samdaani wa acheikh Mouhamad al Amin Diouf. أيها المستمعون الكرام أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi nga xam ne yéenay suivre site bi di TV Junudullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye tamit dafay nuyoo Seydi Omar mi nga xam ne moom moo ñu dalal waaye di ko jaajëfal macha allah mu mel ni nuyu nañ ñëpp waaye jiital ci nuyoo bi sëriñ bi muy xadaru Cheikh Maulana Mamadou Diouf Seydina Omar tabaarakallah. alhamdulillah tabaarakallah macha allah Seydi Mamadou nuyoo bi jotal na fa tabaarakallah ñu fas yéene rek dugg ci li nga xamante ne mooy laajte bi Seydi Mamadou dañ lay laaj fi ñuy njëkkee nag mooy waajur bi nga xamante ne am na pas-pas ci diine ba góorgóorlu ba jël doomam yóbbu ko ci daara ana lan mooy lay màngee ci jëf jooju nga xamante ne jëf na ko. macha allah Seydi Omar. mu mel ni laaj nga question boo xam ne question bu am solo la waaye question boo xam ne nii waajur yi dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax xam nga tey Seydina Omar am sa doom yóbbu ko ci daara loolu nekkul lu neex waaye ñu bari dañ koo jàppee néeg waaye loolu mooy yërmande parce que wurus soo ko bëggee danga koy jël lakk ko pour mu taaru waaye sa doom soo ko bëggee danga koy gedd pour mu am jom am li nga xam ne moom mooy imaan ci xolam waaye am fit loolu yëpp mu ngi koy jërijee ci daara parce que daara bu demee dafay tumaranke léegi nag question bi nga laaj mooy waajur bi nga xam ne dafa gedd doomam yóbbu ko ci alquran jël doomam jox ko waa ahlu alquran pour ñu def ci moom leeru laa ilaha illallah tabaarakallahu waajur boobu am na ngeneel yu màgg bokk na ci ngeneel yooyu nga xam ne waajur bi am na ko mooy nee nañ bu yowmal qiyaamee waajur bi nga xam ne dafa góorgóorlu ba yóbbu doomam ca daara ja mu jàngi doom jooju bu jàngee ba mokkal alquran gis nga alquran boobu mu mokkal bu yowmal qiyaamee waajur bi dañ koy solal benn mbaxana or boo xam ne nii leeraayam
jant bi rek lañ ko mën a nattalee comme leeraayu jant bi waaye duñ ci yem dañ leen di jox ay façon takkaay yoo xam ne nii bu yomal xiyaamee takkaay yi sax ñoom dañ leen di yéem ñuy xool seen bopp di xool ñeneen nit ñi mu mel ni dafa am différence ñoom leer gi ñu àndal leer boo mel ni leeru jant bi leeraay boobu da leen di jaaxal bañ commencé laaj naan ñun fan la ñu jëlee li nga xam ne moom mooy taar gi ak leer gi nga xam ne moom moo nekk ci ñun mu jékki-jékki rek am ku ne yéen a ngi amee ngeneel gu rëy gi gu màgg gii yéen a ngi ko amee ci seen doom bi nga xam ne da ngeen ko yóbbu woon ca daara ja mu jàng ba alquran nekk ci dënnam ba mooy mu wattu ko ngeneel googu moo tax yéen bokkoo leen ak nit ñi ñu solal leen ay mbaxana or yoo xam ne dafay leer ba gën a leer jant bi waaye jël leen ay takkaay yoo xam ne solal leen ay takkaay yoo xam ne boo doon xayma àdduna ak lu ci biiram jëndut takkaay yooyu. kon ci gàttal bu ñu lay tontu ci question boobu dañ lay wax ne waajur yi ngeneel yi nga xam ne am nañ ko ci àllaaxira loolu la maanaam ngeneel bu gën a màgg àdduna ak àllaaxira la ñuy am foofu bu dee nag ci wàllu àdduna fii dañ fi am ngeneel. ndax taallam fa inna al ilma zaynun li ahlihi taallam fa inna al ilma zaynun li ahlihi wa fadlun wa unwaanun li kulli mahamidi jàngal ndax xam-xam dafay nekk ak taar ci ak sek ñooñ gis nga képp koo gis mu nekk fii ci Sénégal wala mu nekk ci àdduna bëgg na doom ju baax léegi nag tedd nga bu ñuy am ci àdduna mooy dañuy ñëw seen doom yi jàng bu am xam-xam ñu jël seen doom yi di leen teg ci kaw ñuy ñëwee seen doom yi ñëpp a leen di bëgg a jur waaye ñoom ñoo ci gën a sagu fii ci àdduna kon Seydina Omar pour ma gàttal question bi ñoom dañuy am tedd nga àdduna am tedd nga àllaaxira kon tabaarakallahu loolu lañ doon tontu ci question bi Seydina Omar. macha allah tabaarakallah am na solo lool ci leeral bi waaye benn waxkat dafa wax ne doom dafa am ñett léegi nag ñetti doom yooyu benn bi mooy laaxiq benn bi mooy maaxiq benn bi mooy saabiq. laaxiq mooy ki nga xamante ne fekk na li baayam tabax de waaye góorgóorlu na ba dab baayam ca dayo ba mu amoon ci diine ci mbaax waaye maaxiq mooy doom ji nga xamante ne fekk na baayam tabax waaye mu màbbal ko ak ki nga xamante ne saabiq la mooy baayam moo ngi doon góorgóorlu ci diine waaye moom góorgóorlu na baraw baayam kooku lan nga ni ci mun a wax. waaw macha allahu ñetti doom yooyu nga xam ne wax nga ko mooy ki nga xam ne daf fee fekk xam-xam kooku dafa dabe defe naa mooy laaxiq beneen ba loo wax maaxiq mooy ki nga xam ne daf fi fekk xam-xam mu màbb ko ak ban ak saabiq ki nga xam ne dafa góorgóorlu ba raw papam macha allah question bu am solo la mu mel ni loolu waaye ja daf ko tënk ci benn bayt mooy al ilmu yarfau baytan laa imaada la wal jahlu yahdimu baytal ilmi wa sharaf mu ne xam-xam moom ngay am fekk kër goo xam ne nii kenn mosu leen xam ci sant ci wàllu tedd nga bu ma la joxee exemple Serigne Touba balaa ñu naan Mbàkke Balla Aysa di teddal ak santam kenn xamu ko woon maam Cheikh Sidi Hadji Malick balaa ñu naan si di màggal ay sëtam kenn xamu ko woon Cheikh Ibrahim Niass kenn xamu ko woon Maolana Cheikh Mandaw kenn xamu ko woon Maolana Modou Diouf kenn xamu leen woon li leen may tedd nga boobu mooy li nga xam ne mooy tedd ngay xam-xam bi nekk ci ñoom mooy al ilmu yarfau baytan laa imaada la xam-xam mooy fekk kër goo xam ne kenn xamu leen xam-xam ñoo yëkkati waaye nag wal jahlu yahdimu baytal ilmi wa sharaf xam maanaam réer moom mooy fekk kër goo xam ne ñoom dañoo amoon dayo lool ci yàlla waaye sët yee ñëw jànguñu comme li sëriñ bi wax rek jàngoo defoo dara xamoo dara ñëw toog ci xilaafa bu yàggee sa doom yi tamit di jàng ay français lu kenn xamut su ko defee nag kër ga tedd ga ba day dem léegi parce que yow dootuñu xamati dara bu boobaa lool kooku maaxiq lay doon laaxiq mooy ki nga xam ne nii moom fekk na papam góorgóorlu mu ñëw di góorgóorlu ba tolloog moom saabiq nag mooy bi jiddin laa bi jaddin kullu mujidin fa hal jaddu bi laa jiddin bi mujidi kii dene ci sama góorgóorlu laa amee li ma am waaye waxuma sama mbaaxu maam kon nag góorgóorlu mooy may loolu ndax alladina jahadu fii naa lanahdiyannahum subulana kon Seydina Omar loolu laa lay tontu ci ñetti question yooyu maanaam ki nga xam ne dafa dabe
kooku de góorgóorlu na tuuti waaye ki nga xam ne maaxiq la mooy dafa màbb kooku moom dafa mujjee puso bi mu réer ci moom waaye ki nga xam ne moom fekk góorgóorlu na bu nekk saabiqiya tey bokk saabiquun saabiquun rek ulaa'ika al muqarrabuun fi jannaati naim Seydina Omar. fa tabaarakallah Seydou Mouhamed ñoo lay ndokkeel bu baax fa tabaarakallah ci leeral yu am solo yi am na solo lool waaye di gën a baamtu rek ci ñi nga xamante ne ñooy topp télé bi ñuy gën a topp di abonné fa tabaarakallah di laal cloche notification bi ndax dañuy gën a yombale suñu liggéey fa tabaarakallah Seydou Mamadou comme jógee ko nañ ci waajur bi nga xamante ne moo jël doomam yóbbu daara dañuy soo yóbbee daara xale yaakaar naa am na ki nga koy jox. ki nga koy jox mu jël xale boobu ba def ci moom xam-xam ana ban dayoo la am ban ndàmb lay gañee ci li nga xamante ne moom lañ ko jox noonu. macha allah Seydina Omar question boobu amati na solo mooy ki jël doomam yóbbu ko ci daara sëriñ daara ba mu fay fekk ban dayoo la am sëriñ daara boobu hadis ñëw na ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama hadis nee na maanaam ki gën ci yéen. mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale ki jàng alquran ba pare di ko jàngale moo gën ci yéen loolu rek doyoon na doyo loolu rek doyoon na doyo maanaam jàng alquran ba pare di ko jàngale kooku moom moo gën ci yéen xoolal loolu te kooku maanaam li muy liggéey dafa am solo moo tax waxkat ba waxoon na ko Ahmad Shawqi ne qum lil muallimi wa fihi tabjila kaada al muallim an yakuna rasula ne ko alimta ashrafan aw ajalla man alladi yabni wa yunshi anfusan wa uqula sëriñ daara yooyu nga xam ne dañoo mel ni Maulana Mamour Diouf mooy sëriñ daara boo xam ne nii li ko ñor rek mooy alquran nga xam ne Maulana Mamour Diouf moom boo nekkee ci alquran sax da lay bëgg ngir alquran da lay bëgg ngir alquran moo xam foo munti bokk da lay bëgg ngir alquran Ahmad Shawqi dafa ne mu ne yow jógal ngir jàngalekat bi qum lil muallimi jógal ngir màggal ko ñu ne ko lan moo tax mu ne kaadal muallim an yakuna rasula mu ne ndax tuuti rek jàngalekat bi yegg ci doyog yonenti tuuti rek moo ko teree yegg ci doyog yonenti parce que yonenti liñ fi nekkoon mooy jël jaam yi di leen jàngal seen téere yañ wàcce woon te ñoom ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jël jaam yi di leen jàngal alquran di def ci ñoom furqaan di def ci ñoom tanzil yonent yi loolu lañ fa nekk loolu lañ fi nekkee woon sëriñ daara bi loolu la fi nekkee kon kay xaw tuuti mu mel ni yonent mu laajte beneen question mu ne alimta ashrafan aw ajalla man alladi yabni wa yunshi anfusan wa uqula mu ne yow boo xam nga ki nga xam ne moom moo lay fekk sa xol bi xoomaat sa xel mi lëndëm sa jikko bi rafetut mu fexe ba setal sa xol bi leeral sa xel mi waaye defar sa jikko bi ndax xam nga ko gën a tedd kooku xam nga daara moom mooy sëriñ daara bi mooy ki nga xam ne moom mooy defar société te nit ñi yëguñu ko gis nga borom entreprise yi borom magasin yi commerçant yi képp kuy liggéey ba ci mool yeeg maçon yeeg ñëpp kenn la ñuy wër mooy ku jub entreprise bi xam nga ne soxlawul ku dëng de parce que bu ko jëlee mu yàqal ko li muy liggéey mooy entreprise am borom magasin bi noonu commerçant bi noonu capitaine gaal bi noonu kon kay ñooñu ñooy defar société bi parce que ñooñu ñooy ñëw ci daara ji sëriñ daara bi defar seen xol yi raxas ko ba mu set leeral seen xel yi ba ñu am expérience dëgg ci alquran la nekk mooy xibra waaye tamit defar seen jikko yi ba duñ sàcc duñ njuuj njaaj kon ñii ñooy defar société bi waaye ñooy defar fii ñooy defar fële ñàkk xam rek moom moo fi nekkul dafa am sama benn waaye mu ne ma man de booy bu jub rek laay wër moom ab neex soow la yor mu ne booy bu jub rek laay wër waaye booy jub ñu ngi ci biir daara ji bu daara ji paree ci ñoom rek buñ demee jub ki dul jub kay mooy ki daara defar pareegoo nga dem mu ngi mel ni ceeb bi ngay togg ñoragul nga yàq ko kenn du ko lekk waaye bu daara paree ci yow Maulana Mamour Diouf comme lim def ci yow def ko ba nga pare génn bu génnee rek tabaarakallah ñëpp soxla la nga defar société bi baax fii baax fale Seydina Omar kon ñii nii la ñuy def ci société bi ñoom sëriñ daara yi waaye nii la ñuy defaree xolu jaamu yàlla yi nii la ñuy leeralee xel yi waaye nii la ñuy defaree jikko yi Seydina Omar. tabaarakallah macha allah Seydou Mamadou ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi am na solo lool fa tabaarakallahu macha allah
di gën a fàttali rek bés bi nga xamante ne moo waral jotaay bi mooy le 12 avril incha allahu di képp koo xamante ne yaa ngi seetaan émission bi ñoo ngi la ciy woo le 12 avril mooy weer bii di ñëw su amee fukki fan ak ñaar di woo képp koo xamante ne yaa ngi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoo ngi lay woo ci bés boobu fa tabarakallah Seydou Mamadou dañuy continuer yow ba léegi ci laaj yi Seydou Mamadou xale bi nga xamante ne jihaad na ci yoonu yàlla ba góorgóorlu jàng alquran ba alquran nekk ci dënnam mu muñ méttit ya ñàkk a nelaw ya jafe-jafe ya xëy ñàkk a ndékki fa tabarakallah kooku muy muñ méttit yooyu ba fa tabarakallah way jur ji tamit muñ loolu mu métti lool mu daw fekk ji ko mu del yëkkatiwaat ko indiwaat ko ngir mu góorgóorlu ngir am alquran xale boobu su góorgóorlu ba am alquranul karim jooju ban teraanga la ko yàlla préparé ak ban tolluwaay lay am ëllëg su fekkee ne ceebam ma ñor na fa tabarakallahu macha allah Seydina Omar mu mel ni question bi amati na solo waaye comme li muy fàttali rek le 12 avril xam naa bu ñuy tëj foofu moom dinañ ko fa dugal bu baax a baax mais ma ñëw mubasharatan rek ci question bi nga laaj tabarakallahu ndax tooñ la nit laaj la nga tontu leneen yéen yéen ñi nga xam ne ay journalistes yi ngeen moom da ngeen di bañ loolu moo tax xaaral rek ma ñëw ci question mubashara su ma paree mujjee le 12 avril incha allahu taala li nga laaj moom moo di ki nga xam ne dañu ko yóbbu ca daara ja mu jàng ba wattu alquran kooku ban doyo la am maanaam mu jàng ba mel ni yow xam nga tey mokkal nga alquran tey nag dinaa la wax doyo bi nga am yow ak ñu mel ni yow doyo bi ngeen am ci allahu subhanahu wa taala xissa bi may nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy rañaani maanaam dafa doon dem di rañaani ci allahu subhanahu wa taala di fa dégg benn kaddu gi naan ko yow Muhammad ne ko yow Muhammad digalal sa xeet bi ñu teral ñetti ñii mu mel ni dañ kaa laaj ci lisaanul xaal ne ko ñett ñan mu ne ki nga xam ne moom mooy waajur na ko ñëpp respecté di ko teral waaye boroom xam-xam bi na ko ñëpp respecté di ko teral waaye ki nga xam ne dafa mokkal alquran comme sa morom yi mokkal alquran ñoom tamit nañ leen respecté di leen teral waaye yemu ca mu dox tuuti ñu ne ko yow Muhammad xanaa yëgoo ne ahlul quran ñoom ñooy sama ñooñ ahlul quran ahli la ko yàlla wax ne ko man am naa famille ñu bëri nag dañoo jàpp ne awma famille mais am naa famille bu ma bokk ñu ne ko ban famille la yow yaa rabb mu ne famille bi ma bokk mooy ahlul quran kon yàlla dëkkuwaayam moom mooy ahlul quran fa la bokk maanaam fa la askanele boppam mu tegal ko ñu ne ko waxal nit ñi ñuy moytandiku di merloo waa ahlul quran parce que waa ahlul quran bu ñu meree man yàlla ma mer moo tax sëriñ ba muy tafsir waxoon na ko wala tulqu bi aydikum ila tahluka dégg bu mu dégg alquran mu ne bu fekkente ne ñun fexe nañ ba merloo ahlul quran bu boobaa dañoo sànni suñu bopp ci alkande parce que waa ahlu quran bu ñu meree allahu subhanahu wa taala mer te allahu subhanahu wa taala bu meree rek bu wàcceewul mbugal tamit ndax yu rus yonent bi ndax neewoon na ko du ma mbugal ñii ñëpp du ma mbugal sa xeet mukk te fekk yow yaa ngi ci ñoom dégg ko wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun dina leen rus waaye dina wàccee benn musiba boo xam ne ni dina leen doy sëkk moo tax alquran rek la ñu war a attewoo léegi nag mu ne moytu leen di merloo waa ahlu quran ndax ñoom bu ñu meree ma mer mooy bu leen sànni seen bopp ci alkande mooy bu ngeen merloowee waa ahlu alquran bu ñu ñaan allahu subhanahu wa taala rek bu boobaa yéen da ngeen di am benn musiba boo xam da leen dal mooy sànni ngeen seen bopp ci alkande waaye yemu ca de yonent bi sallallahu alayhi wasallam di doxaat ba mu yàgg ñu ne ko yow Muhammad xanaa yëgoo ne bu nekkul woon ñiy mokkal alquran ci kaw suuf ci seen dënn ya la xalakati dunya wa ma fiha bu fekkonte ne nekkul ñiy mokkal alquran ci kaw suuf comme àdduna man yàlla ma tukkil ko ak lépp lu nekk ci àdduna muy continuer dox ñu ne ko yow Muhammad ñu ne ko xanaa yëgoo ne bu ëllëgee yowmal qiyam yàlla suñu borom du mbugal ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran waa ahlu alquran kenn du leen mbugal waaye kenn du leen xisaab te nag wax nañ ne ci xadis ne maanaam man xuusiba uziba beneen riwaaya bi ne man nuqisha hulika maanaam képp koo xam ne dañ laa xisaab rek
maanaam dañ lay jàpp yàlla ku mu xisaab jàpp la waaye waa ahlu Qur'an moom kenn du leen xisaab allahu akbar mu demaat ba mu yàgg ñu ne ko yow Muhammad xanaa yëgoo ne ki nga xam ne dafa mokkal alquran su faatoo asamaanu juróom-ñaar day jooy suufu juróom-ñaar day jooy mu demaat ba mu yàgg ñu ne ko yow Muhammad xanaa yëgoo ne aljanna dafay sopp ñii nii may bëgg a tudd ñu ne ko kan mu ne ko yow aljanna da laa sopp lool yow Muhammad waaye aljanna dafa sopp sa ñaari saxaaba yi muy Aboubacar ak Omar sa turandoor waaye aljanna dafay sopp lool ki nga xam ne dafa mokkal alquran kon loolu rek doy na ngëneel ci ñi nga xam ne ki nga xam ne moom moo mokkal alquran kon yow waajur bi nga xam ne sa doom mokkal na alquran na la jaral nag na la jaral xar na la jaral béy na la jaral gëlëm boo ñëw nga indaaleel ko ki ko def ci sa dënn doom ja loolu laa leen di wax yéen waajur yi mu mel ni question bi kon Seydina Omar des na ko daanelee foofu incha allah le 12 bi nag incha allah moom la ñuy mujjee Seydina Omar aca bismillah tabarakallah Seydi Mamadou am na solo lool waxkat ba dafa wax ne mahabbatu rasuli mazannatul qabuli tasbitu bi dalili mu ne mahabbatu rasul xam nga de nit ki bokk na ci yow sa bëgg yonent bi ak sa li ñuy njort yi ci yow ne nga ñaan yàlla mu nangu dafay am dalil waaye dalil bi amul dara lu dul alquran amul benn dalil boo xamante ne dañuy koy génn lu dul alquran sa bëgg rasul yonent bi ñoo ngi koy natt ci sa bëgg alquran tabarakallah kon question bi am na solo lool fa tabarakallahu dañ lay bàyyi rek nga waxtaanal ñu ci le 12 woowal ñu nit ñi pour ñu ñëw teeweel ñu ci suñu bés bi nga xamante ne fa tabarakallah moom la ñu yàlla terale nga xamante ne moom la ñu war a teral ñi nga xamante ne mooy ahlul quran ca la nga xamante ne moom la ñu yàlla war sakalee fa tabarakallah ñu delloo la kàddu gi. macha allah Seydina Omar mu mel ni question yëpp rafet na ñu ngi lay ñaanal allahu subhanahu wa taala mu dëgëral la tabarakallah gën a yokk xam-xam bi gën a yokk expérience bi donte mu ngi fi mel na gën a yokk ndax lu ne ku ne rek maanaam yokkute la bëgg ci boppam maanaam métier journaliste bi yàlla nañ la dégg fépp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu mu mel ni bés bi ñu jëm boobu mooy le 12 avril boo ma ci laajee wala nga wooteloo ma ci dinaa ci sawar lool parce que lépp lu may sàqami wala lépp lu may xam alquran moom moo ko def ci man waaye jaaralee ko ci sëriñ bi muy xadatu Cheikh Maulana Modou Diouf kon ñun li ñuy yëg yëpp alquran moom moo ko def ci ñun kooku nag di woote benn bés boo xam ne nii maanaam moom amu ci benn intérêt bés bi moom dafa ubbil nit ñi buntu mbaax rek ne leen buntu mbaax a ngi nii waaye nit lu mu gàtt gàtt dégg-dégg xam ne alquran laa wax wàcceewuñ ko ci sëriñ bi xaw ma quran wala tanzil de waaye furqaan wala tanzil waaye quran moom wàccewuñ ko ci sëriñ bi li ma la mën a wax ci làmmiñu zahir mooy alquran wàccewuñ ko ci sëriñ bi segam nag koo xam ne ni moom wàccewuñ ci moom alquran moom dafa dem ba ci ay 21e siècle ci mooy siècle bi ñu nekk maanaam mu door a jot ci alquran di ci woote kon kooku moomul alquran kon de laa ubbil benn buntu mbaax porte bu yaatu pour nga ñëw ñu defa firru ilallah bokk ci wasaabiquun assaabiquun ulaika almuqarrabun kon ñëpp da leen a ubbil buntu mbaax kon le 12 avril képp koo xam ne ñëw nga ci xamal ne yow dangaa ñëwal sa bopp waaye ñëwaloo sëriñ bi alquran sëriñ beeg ñëpp ñoo ci yem moom nag moo ciy ëppale parce que moo formé lii yëpp nag lii yëpp moom moo ko formé jëmm yi di wax xam-xam ak jëmm yi di laaj yëpp moo def ci ñoom leeru alquran waaye ku ñëw le 12 da nga cëru ci cërub alquran kon kay kooku ñëpp la bëggal lu baax ñun amuñu benn bés bu dul le 12 amuñu tabaski amuñu korité tabaskee ngi ñëw waajuñu ko korité ngi ñëw waajuñu ko tamxarit mu ngi ñëw waajuñu ko waaye benn bés la ñuy waaj mooy le 12 avril ñaw bu ñuy am tabaski nañu ko yàlla jox le 12 bu ñuy am korité nañu ko yàlla jox le 12 lu ñuy am tamxarit nañu ko yàlla jox le 12 parce que bés boobu mooy sayyidul ayam moo jur fan yëpp tabaski korité yëpp bu doon too alquran du fi am kon noonu laay def di ci woo ñëpp képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah maa ngi lay yalwaan di la woo ci bés boobu sëriñ bi nee na képp kuy ñëw nga indaale sa morom incha allah Seydina Omar. tabarakallah macha allah am na solo lool amoon nañ yéene moo gën a ëpp nii fa tabarakallah ndax jëma xam-xam ji nga xamante ne su toogoon tey ti wax ci xam-xam fii ba suba fa tabarakallah kal mawjil bahri fi madadin moom suy wax ci alquran tey ci ngeneelu alquran ya fa tabarakallahu mën na fi fanaan di wax ba suba
waaye nag fa tabarakallahu lépp li duuf ci nag bi xaju ci cin li fa tabarakallah dañ lay bàyyi rek sëñ bi fa tabarakallahu nga tàggatoo am mbokk téléspectateurs yi ñu ñaanal ñu nag ñu gën a abonné gën a laal cloche notification bi day gën a yombal suñu liggéey woo ñëpp pour ñu dimbale ñu ci site bi fa tabarakallahu waaw macha allah Seydina Omar amat nañ mbégte bu baax ci dalal bi yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax macha allah métier bi nga nekk yombul waaye yal na la yàlla gën a dooleel jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu mel ni jamono bi ñu toll ñu bëri faareetuñu yëfu diine te fekk na nag loolu moom moo am njëriñ kon métier mi yombul tabaarakallahu ñu ngi tàggatoowee rek le 12 avril le 12 avril rek la ñuy tàggatoowee di ci woo ñëpp bésug yiw la bésug mbaax la bésug teraanga la bésug yokkute la ñu ngi ciy tàggatoowe di ci woo ñëpp waaye di tàggatoowee tamit di sant Maolana Modou Diouf mi nga xam ne lépp lu ñuy yëg ci wàllu xam-xam moom moo ko def ci ñun bu ñu ñëw fi xamuñu dara xamuñu baa booy xam siin xamuñu dara kon lépp moom moo ko def ci ñun li ñuy tàggatoowe daal di ko jaajëfal di ñaan allahu subhanahu wa taala mu matal muraadom defal ay mbiram ci zahir ak ci batin jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu la ñuy tàggatoowe Seydina Omar di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye di yebal ñëpp ci site bi di TV Junudullah maanaam ñu wëy ji abonné maanaam di dooleel alquran maanaam abonné ci site loolu mooy yëkkati raaya islam yéegoo Seydina Omar loolu mooy yëkkati raaya islam kon tabaarakallahu ñu ngi ci yebal ñëpp képp koo xam ne soo fekkee woon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne da nga xeexal ci site bi mooy nga bës cloche notification bi waaye tamit tey abonné Seydina Omar tabaarakallah. macha allah mbokk yi kontaan nañ bu baax di leen jaajëfal ci yi nga xamante ne yéen a doon ànd ak ñun ci émission bi ci jàmbaru alquran ji fa tabaarakallah di ñaan rek. di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ndax dundam bi njëriñ la waaye di ñaanal ki nga xamante ne mooy njaboote ñëpp mooy Maulana Mouhamadou Amine Diouf nga xamante ne moom jëmmam ji moom tabarakallahu su naree gàttale sax na jël ci sama yos doolee ko pour mu gën a mën a jëriñ jaam yi fa tabarakallahu am nañ mbégte bu baax di ziare ñi nga xamante ñooy topp site bi di leen ñaanal yéen tamit ak yokkute ndax fuñ mën a àgg tey yéen a ñu fa yóbbu ndax yéen ay seetaan suñuy vidéo yéen ay topp suñuy lépp luñ dugal rek yéen a koy seetaan fa tabarakallah ñoo leen di jaajëfal bu baax di leen joxaat beneen dig daje incha allahu ci beneen yoon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah